li ñu fi dajale nag tey je pense que ni sama xarit bi ñëw na ci sànq ci français mooy litige foncier wu 4 hectares bi nga xam si moom moo nekk ci wetu arène nationale bi. arène nationale bi je pense que ñëpp xam nañ ni fi ñu ko def barax la woon et barax boobu bi ñu ko fi defee ba pare dafa am espace bu desoon espace boobu desoon nag je pense que bi ñuy def pose première pierre bi le président Macky Sall am na ay infrastructures yu mu fi diggee woon. mais nag ci biir loolu à notre grande surprise dañoo toog ba ci yàgg jékki-jékki gis ancien directeur de campagne bu maire Amadou Diarra ñu koy wax monsieur Macoura Mboup ñu fekk ko fa muy tabax ànd ci ak ay agents yoo xam si Pikine Nord la ñu dëkk sol aussi ay tenues commune Pikine Nord tenues yi ñu soloon si ginnaaw Pikine Nord lañ ci bind. et biñ ñëwee interpellé ko danañu maire moo ko fiy tabaxloo lan la ko fiy tabaxloo benn hangar ba nga xam dina jël 72 mètres de long ak aussi 24 mètres de large et 7 mètres d'auteur. et bi ñu ñëwee aussi waxtaan ak moom pour mu arrêter mbir yi mais yemuñu ci loolu dafa am ñu interpeller le maire ni ko monsieur le maire kat gis nañ fa leen espace boobu ñu fay tabax te xamuñu lan lañ fay tabax te espace bi dafa am loo xam si dañ ko faa namm population Pikine Nord dafa am ay infrastructures yu ñu fa nammoo def. mënuñu moom yëgul tinul liñ fay def monsieur le maire ci boppam te promoteur bi ki doon tabax foofu nee nañu maire moo koy tabaxloo te ñi ñu fa fekk ñuy tabax aussi gilet yi ñu sol ay Pikine Nord lañ fa bind. photo yi je pense que après mën nañ ko partager ak yéen parce que photo nañ leen def nañ lépp parce que ñenn ñi sax bi ñu leen njëkk a interpellé ci conseil municipal bi dañu assainissement lañ fay defal population bi mais bi ñu ñëwee laaj promoteur bi nga xam ne moo fay tabax ci boppam moom danañu hangar lañ ko fay defloo. waaye à notre grande surprise dafa am conseil yoo xam si ñoom ñoo interpellé le maire ni moom yëgul lan lañ fay def et ci lañ nag ñun jël suñu ay responsabilités en tant que des jeunes yu dëkk ci commune bi en tant que des conseillers municipaux en tant que aussi des responsables de la commune ñu ni promoteur bi na arrêté foofu la mu fay def ba ay jàppante xaw fa am bi ñu commissaire woowee ñu dem ci commissaire waxtaan ak moom jógee fa aussi dem ci sous-préfet waxtaan ak moom ci la sous-préfet ñëw arrêté les travaux. waaye nag ñun loolu lañ gisoon yaakaar ne loolu hangar kese moo fa doon nekk mais à notre grande surprise bi ñu defee suñuy gëstu ba dugg ba ci biir ndekete loolu lu ñu doon def la noonu rek pour muur suñuy bët ndekete ñoom dañoo def lotissement ba nga xam si 98 parcelles de terrain à usage d'habitation lañ def lotissement ci suuf boobu noonu. et loolu li ñu ko xamloo mooy que ni dafa am ay baux yoo nga xam si ay bail yoo nga xam si à usage d'habitation yoo nga xam si directeur des domaines. ñu ngi tuddoon Modou Gueye ex directeur des domaines moo ko signé am ay nit ñu ngi ko jox jaay leen ko pour ñu dëkk foofu noonu ci suñu suuf te la nga xam si conseil municipal yëgul tinul mosuñoo def délibération sur cette question pour wax que ni foofu dañ fay def ay terrain à usage d'habitation. am na nag délibération bu ñu mës a def délibération boobu bu ñu koy def dañ doon laaj suuf si foofu parce que foofu domaine privé de l'État la dañ doon laaj suuf si État pour def fa ay infrastructures collectives. lu ci mel ni préfecture parce que Pikine amul préfecture lu ci mel ni maison de la jeunesse parce que Pikine da koo soxla lu ci mel ni maison des femmes parce que Pikine da koo soxla lu ci mel ni centre des métiers parce que Pikine da koo soxla ak aussi ZEE ba nga xam si maire moo ko proposé woon boppam conseil municipal. mais à notre grande surprise dañoo dindi loolu léegi nee nañ ay kër lañ fay def kër yooyu nag bi ñu koy def dañu cee lëkkaloog benn promoteur bu moom entreprise Xerus bu tudd Dourou Diallo moom nee na moom moo sëkk foofu parce que foofu. réellement sëkk nañ ko bi ñu koy sëkk nag jaaxaloon nañ trop parce que xamuñu woon ku koy sëkk mais nee na moom moo lëkkaloog maire bi ci ay waxam waxu Doudou Diallo nee na am na convention bu mu signé avec la commune de Pikine Nord pour exploiter site boobu noonu te convention nag li koy tënk ci wàllum collectivité territoriale dafa am lu ñuy wax article 81 lépp lu jëm ci wàllum convention balaa ñu koy def fokk conseil municipal bi def ci délibération et fokk conseil municipal bi aussi gis convention bi xam convention bi lan lay wundu lan lañ fa war a def ak nan lañ koy defee mais ba fi ñuy wax ak yéen ni am na conseil municipal yi toog fii musuñu gis convention musuñu gis contrat bu lié le promoteur Dourou Diallo avec son entreprise Xerus ak la commune de Pikine Nord. donc foofu je pense que am na faux et usage de faux ba nga xam si ñu fay am et bi ñu gisee loolu nag dañu jug dem rencontrer le directeur des domaines en l'occurrence monsieur Modou Gueye dama naan sax ex directeur des domaines moom aussi mu leeral ñu ci lu bari ni ñu moom li mu jàppoon ak la fay am gis na ni bokkul moom sax ci boppam jëloon na engagement ni bàyyi yi mu fa jot a joxe yépp da koy annuler engagement boobu la jëloon devant nous mais gisaguñ matérialisation boobu noonu
maintenant moom mu jox ñu ay information yu bëri par rapport ak site bi aussi wax ñu effectivement am na ay terrain à usage d'habitation yoo xam si moom lañ fa bëgg a def ba nga xam si promoteur bi ak maire ak ñoom ñëpp defar nañ seen ay liste ba wax tur yi fa war a nekk yi nga xam seen kër war na fa nekk mu am ay kilifa diine am ay conseils municipaux am ñoo xam si aussi ci population bi lañ nekk temps yi ñoom ngeen gis ñuy jug di tëbëka dal pour défendre loolu pour mu jàll parce que ñoom déjà am nañ ci terrain yi jàpp nañ ni am nañ ci terrain yi parce que ñun jàpp nañ ni kenn amu fa dara parce que foofu kenn du fa tabax terrain bi ñu jógee ci moom aussi moo duggee ci moom daf ñu boole ak Doudou Diallo ni ñu dem leen ngeen waxtaan ak Doudou Diallo le promoteur woo ko pour mu recevoir le collectif moom aussi recevoir na le collectif ci la ñu joxee information yu bari ni ñu moom signé na contrat ak maire ba pare convention la signé ak le maire ba nga xam si moom am na lu mu ci war a am parce que moom moo exploité nee na def na fa lu mat 400 millions ci wàllum sëkk bi ay camion suuf yu bari la jënd sëkk foofu nee na aussi ci biir terrain yi am na terrain yoo xam si maire moo ko moom am na terrain yoo xam si waa domaine dañ ko sédd am na terrain yoo xam si moom moo ko moom donc maanaam pàccoo nañ suuf si ñoom seen biir ba pare te ñun ñi nga xam ñooy conseil municipal Pikine Nord yëguñu ci dara loolu muy beneen bi aussi mu ni moom état lay liggéeyal te nee na moom am na doole yoo xam si mun na dugg ci service su état yi def lu ko neex te ñun bu boobaa duñ ci mën dara et beneen bi aussi mooy que ni sëkk nañ ko ba hauteur boo xam si tey ñi quartier Ndiassane je pense que ni ñoom su xiinee rek waxuma sax taw instant bu xiinee rek ñoom ñëpp dinañ jéem parce que tey sëkk nañ ko sëkk boo nga xam si tey même waa ONAS ñi nga xam si amoon nañ fa ay tuyaux yoo nga xam si moo doon évacuer les eaux de pluie foofu yëpp fatt nañ ko te li ko def mooy promoteur Doudou Diallo te amul benn autorisation boo nga xam si moo ko may moom ak le maire Amadou Diarra ak waa domaine ñoom ñoo ànd lëkkaloo def du faux usage de faux bëgg koo teg ci ndoddu askan bi moo tax nag ñun ñuy yëgal askan bi yëpp askanu Pikine yëpp waxuñu sax Pikine Nord kese am na luy waaj a xew ci site boobu noonu te ñun en tant que des élus en tant que aussi askanu Pikine Nord des jeunes yoo xam ne dañoo fonk seen gox loolu duñ ko seetaan te duñ ko nangu déjà préfet le sous-préfet de Dagoudane arrêté woon na les travaux fan yi gisaat nañ leen ñi ngi ñëw di rond foofu pour dañuy continuer seen ay travaux léegi nag ñun ñi ngi interpellé état ñi ngi interpellé aussi le préfet de Pikine di ko wax que ni képp kuñ fekk ci site bi nga fay def dara lépp lu fa xew ñoom ñoo jël seen ay responsabilité parce que ñun duñu seetaan li nga xam si moo fay am tant que teguñu ko ci yoon bañ gis këyit yu leer ni lii kat moo fa war a nekk et que population bi askanu Pikine représenté par le conseil municipal les conseils municipaux délibéré nañ boo wax lii moo fa war a nekk parce que conseil municipaux yi délibéré nañ ba pare wax lii lañ bëgg mu nekk fa maanaam li ma doon wax sànq muy que ni bëgg nañ fa terrain stade municipal bëgg nañ fa école primaire bëgg nañ fa maison des femmes maison des jeunes bëgg nañ aussi préfecture Pikine bi nga xam si mi ngi Guédiawaye ñu indil ñu ko fii Pikine moom rek lañ dese suuf ak yeneen infrastructure yi nga xam si bëgg nañ ko yëpp ñu tënk ko ci conseil municipal conseil yëpp délibéré ko ñu doog a xam lan lañ fay def mais benn promoteur du jógee fa rek yor xaalisam xamuñu lu mu séq ak maire ñëw ni dañuy dagg suñu suuf def ko ay terrain jaay ko loolu ñun duñ ko seetaan en tant que des jeunes de Pikine Nord maintenant nag ci biir loolu le maire bi ñu ko ci interpellé ba léegi nangu wut a convoqué conseil municipal toog na presque 5 mois di daw question bi nee na du convoqué conseil municipal li tax nag ñu woote ndaje bi le maire dafa jékki-jékki convoqué conseil municipal def ci 10 points ci ordre du jour bi nee na ñaari fan la ñuy def conseil municipal bi day am premier jour am deuxième jour waxu suuf si nga xam si ñun moo ñu gën a soxal mu jël ko yóbbu ko dernier point ci deuxième jour bi pour bu ñëwee bëlëfe ko mu dem moo tax dañ leen di yëgal yéen ñëpp surtout la presse jour boobu noonu bu leen ko manqué surtout deuxième jour bi muy le vendredi yéen ñëpp ngeen ñëw teew xool la moo fay xew parce que li ñu bëgg mu leer dinañu ko leeral municipal bi moom foofu lay leerale su doon leeral point boobu je pense que point bu am solo la benn fan kese moom kese jaroon na ordre du jour conseil municipal mais mu jël lu ma 10 points tënk ko ci dernier point la ko def 10e point ci conseil municipal bi nga xam si moom la ñu war a tenir et te ni mu ko ci defee aussi mbiru caaxaan la parce que nangu wut a tudd convention bi mu am ak promoteur bi te promoteur bi moom nee na am na convention mais promoteur bi nangu wut a génne convention bi ñu teg suñu bët ñun bu boobaa bu ñu ñëwee dinañ laaj maire convention bi ko lié ak le promoteur yéen ñëpp ngeen teew fa aussi ak seeni caméra xool moom lan lay tontu parce que promoteur bi moom nee na am na convention bu ko lié ak le maire Amadou Diarra le directeur des domaines aussi confirmé nañu ni am na convention bu lié
maire Amadou Diarra waxuma le conseil municipal de le maire Amadou Diarra ak le promoteur te le maire moomu suuf si bay signer convention c'est le conseil municipal mooy autoriser la signature te conseil municipal musul autoriser cette signature là donc nag fi ñu jëm mooy que ni conseil municipal boobu noonu convention bi dina génn wala ñu xam nu ñuy def maintenant li ñu jaaxal ci mbir yi moo tax ñu bëgg a laaj ay questions yi ñuy laaj mooy que ni Modou Gueye le directeur du domaine wax na ni moom suuf si fekk na bu yàgg ñoom ñu commencé dox promoteur beeg Amadou Diarra nee na aussi joxe na ay bail mais da ko joxe sur la base de délibération ba nga xam si commune bi moo ko déposé te délibération boobu aussi lu am solo da cee am parce que dañuy ñëw conseil municipal le maire Amadou Diarra def ci ordre du jour bi ni day demander à ce que le conseil municipal autorise ko à négocier et à signer des conventions pour exploiter suuf si nii conseil municipal boobu conseil municipal yi fi nekk yëpp mën nañ ma témoigner man maa jël parole ni ko monsieur le maire damay def amendement ñun kat mën nañ la autoriser nga négocier parce que yow yaay personne morale commune bi mais mënuñu la autoriser nga signer lu ñu gisul donc dañ lay autoriser nga dem négocier ji boo négocier ba pare indil ñu xool li nga négocier ñu doog la autoriser nga signer mu ni moom d'accord na loolu donc dina dem négocier ji bu paree ñëw su fekkee li mu négocier doy na ñu autoriser ko mu signer mais malheureusement à notre grande surprise dañu jékki-jékki gis mu publier benn délibération ba nga xam ne nee na ñun ñoo ko def te ñun yëguñu ko nee na ñun ñoo ko autorisé mu négocier ba pare signer convention ak Doudou Diallo te convention boobu ñun teguñu suñu bët donc foofu y a du faux et usage de faux maintenant nag dañ koy laaj si ñetti version yi nga xam si moo jot a am moom le maire Amadou Diarra li mu wax le promoteur li mu wax ak Modou Gueye directeur domaine li mu wax lan moo ciy dëgg loolu dañ koy laaj beneen bi aussi mooy nan la benn promoteur mën a gagner marché boo nga xam si existé wul parce que marché bi ñuy wax nee nañ dañ ko signé entre le maire et ou bien la commune et le promoteur te marché boobu amul fenn fu mu figurer ci code ci plan de passation de marché wu commune bi de 2021 à aujourd'hui amul fenn fu marché boobu noonu di feeñ mën ngeen a dugg ci site ARMP bi ngeen vérifier yéen en tant que des journalistes beneen bi aussi mooy pourquoi contrat bi nga xam si moom moo lié nee nañ moom moo lié man du ma wax le conseil municipal du ma wax la commune moom moo lié Amadou Diarra ak promoteur bi pourquoi contrat boobu noonu conseil municipal yi mënuñu ci teg bët lan lañ ciy nëbb su fekkee daf contrat bi am na lan lañ ciy nëbb beneen bi mooy ban montage financier lañ def maanaam commune bi loolu mu bëgg a tabax parce que moom ci lim li ko lëkkaleeg promoteur bi nee na centre commercial dafay am centre commercial boobu nan lañ koy tabaxee kan mooy génne xaalis bi bu ñu génnee xaalis ba pare commune bi lan la ci am montage financier boobu noonu aussi bëgg nañ su fekkee existé na ñu génneel ñu ko ñun ñu gis ko maintenant pourquoi moom bi ñuy laaj suuf si parce que suuf boo koy laaj domaine dafa am yoon bu muy jaar foog nga def délibération wax li nga ci bëgg a def pourquoi bi ñuy laaj suuf si mu ñëw def la ñu délibération ni ñu dañ fa bëgg a def préfecture dañ fa bëgg a def GIE dañ fa bëgg a def maison de la jeunesse dañ fa bëgg a def centre des métiers dañ fa bëgg a def terrain ba tuddee woon terrain bi sax terrain Mathurin Sagna pourquoi bi ñu demee ba domaine accordé leen ni ñu léegi suuf si ci ay waxam le monsieur le maire moo ñëw conseil municipal ni ñu léegi wax leen alhamdulilah suuf si ñu doon laaj muy 4 hectares yi le président Macky Sall jox na ko Pikine Nord léegi ni ñu léegi wax leen alhamdulilah lépp lu ñu fa bëggoon def dinañ ko fa def maintenant pourquoi bi ñu demee war a signer ak promoteur ba nga xam si mooy exploité loolu pourquoi ñëwaatuñu indi convention boobu noonu conseil municipal ñu délibéré si loolu aussi ñu ngi koy laaj le maire ak aussi ñi nga xam si ñoom ñoo séq mbir muy le préfet bi nga xam si moom mooy valider ces délibérations li ñuy laaj autorité étatique gi nag mooy ñu arrêté systématiquement lépp loo nga xam si mi ngi xew ci site bi parce que bu ñu ko deful coow dina fa juddu te boobaa ñoom aussi dañ leen di mettre devant leur responsabilité beneen bi aussi bu ñu yem foofu parce que fi ñu toog nii mooy Ecopene fii ci ginnaawam yëpp boo leen demee di ngeen fa gis ay arrêt d'escos soo leen paree mun ngeen a jël seen caméra yi soriwul ci ginnaaw théâtre de verdure ay tabax yu ñu fay tabax ñu tuddee ko arrêt d'escos d'escos ñëw fa ba arrêté ko mais ñu ngi continuer di tabax guddi pour régler loolu yëpp dañuy laaj l'état du Sénégal notamment le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam si tey gis nañ bi mu ñëwee ba léegi problème foncier mi ngi ciy taxaw bu baax di ko régler dañuy laaj ñu auditer foncier wu Pikine Nord bi yëpp ñu xam Pikine Nord lan moo fi nekk ci suuf kan moo ko moom ak suuf si aussi nan lañ ko joxee dañuy laaj audit boobu noonu ñu defal ñu ko au niveau de Pikine Nord
beneen bi aussi conseil municipal yi li ñu leen di laaj yu Pikine Nord population bi moo leen fal population bi moo fal monsieur le maire ni ko yow kat lañ wóolu jiiteel ñu commune bi mais dafa am conseil municipal yu mu fal aussi toxtal ko ci ni ko yéen aussi dee ñu saytul li maire di def conseil municipal yooyu aussi ñu ngi leen di woo leen mettre aussi face à leur responsabilité leen wax que ni ñu taxaw pour défendre suufu Pikine Nord bi parce que suuf bi kese la Pikine Nord dese donc ñu ngi woo Pikine Nord yëpp conseil municipal yëpp duñu yem rek nag ci conseil municipal yi parce que am na fu muy toll moom moo am majorité biir conseil municipal am na fu muy toll population bi moo koy régleel boppam donc ñu ngi woo population bu Pikine Nord bi yëpp di leen wax que ni seen alal la ñu nar a caxatee donc vendredi mooy jouru conseil municipal bi bépp population ba nga xam dëkk nga Pikine Nord am nga droit ñëw assister ci conseil municipal bi amoo droit jël parole nag mais am nga droit ñëw bokk ci conseil municipal bi dégg lañ koy wax donc ñu ngi woo population bi yëpp bu kenn toog sa kër nag ba mbiri passé nga naan conseil municipal yi jëluñu seen responsabilité ah ñun de lu ñu mën ak suñu kéemtalaay kàttan dinañ ko def question yi ñu wax fi dinañ ko laaj lépp lu ñu fa bëgg a def te du jaar yoon dinañ ko bañ mais nag am na fu muy toll population bi ñooy taxaw ni maire arrêté parce que nag commune bi koo jàppee moomeelam te moomu ko moomeelu ñëpp la ñun nag dañoo du taxaw pour sàmm suñu moomeel donc nag li ñuy wax population bi moom laa ñëwaat rek pour que ñu ériger wu en bouclier nag du xeex du xëccoo du sànni xeer du jamante paaka mooy que ni ñëw taxawaay bi ba ñëpp xam nañ li ñuy def ci commune bi ñor na leen et que d'accorduñ ci parce que lii avenir u Pikine Nord la avenir u Pikine Nord la parce que Pikine Nord amatul benn suuf bu fi def suuf bi kese moo fi des gis ngeen arène nationale bi ñu ko fi def forcé nañu def ko fi mi ngi ñuy indil ay jafe-jafe lii aussi bu ñu seetaanee le pire mooy ñëw parce que dinañ fi def yeneen infrastructure yoo xam si xamuñu lan la ñuy jural ëllëg te benn doomu Pikine Nord du fi am parce que terrain yi li ma dégg ñu koy jaayee ñoom parce que am nañu ay courtiers yu wër di commencé jaay li ma dégg ñu koy jaayee amul benn doomu Pikine Nord bu sa poos jotee ci suuf soosu noonu te ñun sax dañ faa bëggul suuf kenn bëggul tey foofu ñu tabax fa ay kër li ñu fa bëgg mooy ñu tabax fa ay infrastructure d'utilité publique askan bi yëpp bokkandoo ko xale yi am fu ñuy fooye mag ñi am foo xam si dinañ fa def seen ay activité donc loolu daal moo waraloon jotaay bi tey. Walu